planning alquran moo ñu sant ne nañ planning tur wi rek moo bees waaye yàlla daf ñu wax ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni yàlla nee na bu ngeen amatee doom na ngeen ko nàmpal ñaari at waxut yemut ci ñaari at rek waaye daf ne kaamilayni ñaari at yu mat sëkk mu ne kan moo koy def li man araada an yutima rada su fekkee yow koy bëgg ngaa matal nàmpaale gi ma la sant matal ko ñaari at soo ko matalee ñaari at nag ndaw si teg ci ñetti weer nàmpalaat ëmbaat beneen ëmb 9 mois boo ci tegee ñetti weer xale yi naka li wérte wóor mooy danañ magante ñetti at kon dana néew lool ci ñaar fukki at nit am ci lu mat fukki doom. tey dañuy ñëw ci les modifications des saignements ñi nga xam ne dañuy def planification piqûre bi di gis ne dañuy am ay saignements yoo xam ne day changer par rapport ak ni ñu ko doon gisee maanaam ñu gis règle de 15 jours wala ñu gis règle 2 fois ci biir weer bi wala 3 fois loolu la ñuy wax modification des saignements wala sax nga def planning bi nga toog ab diir gisoo deret loolu ba tey ci modification des saignements ci la bokk loolu ay saignement la yoo xam ne dañ koy gis ci biir planification familiale piqûre bi ak yeneen planification familiale yu bëree bëri yoo xam ne ay effet secondaire la ci planning bi loolu nag bu la dalee ci biir planning bi da ngay dellu ñu arrêté saignement yooyu